donc billahi boo demee sondage Sénégal étudiants yi liggéey gardien billahi du jeex du xaj. d'accord li mu wax dafa am solo. non am na solo message bi étudiant war a jàngi dem di garder guddi gi pour am loo yor xëy war a dem tiimaan ay cahier mais Eva loolu tamit. Yves. y a un problème. gis nga noonu Afrique de l'Ouest on a des richesses qu'on n'a pas exploitées. donc dañuy toog tey par exemple ñu jël banque finance wala communication ñëpp dem defi banque finance communication alors qu'il y a des milliers de métiers yoo xam ne amuñu formation bi non seulement ici au Sénégal mais jeunesse bi xamuñu ko donc man je me dis que fi may rejoindre Youssou mooy bu par exemple nguur gi état bi jéemoon débloquer yenn formation yi c'est-à-dire y a beaucoup de formations yoo xam ne nit ñi dañ ko war a jàng pour maîtriser ko gis nga boo demee au niveau international là-bas ka nga xam ne sax day tëj bouteille c'est-à-dire le plus petit métier tu l'as appris na nga ci yor sa ay diplôme malheureusement c'est ce qu'on fait pas au Sénégal fii na ngay jug dans le tas rek benn évacué suba dans le tas rek ne moom defarkatu diw la dans le tas alors que tu n'as pas appris xamoo ko léegi tey jeunesse bi bu fekkoon ne on a ouvert on a débloqué liggéey yi débloqué li nga xam ne moom moo di filière yi nga xam ne mën nga ko suivre kon non jeunesse bi dinañ mën a disperser wu ku ci nekk dugg fenn et puis ku ci nekk dañ ci gis sa ñi climatisation ñi agronomie ñi technicien après de jox mais leen dafa am gars yi problème insertion parce que mën naa ne gars yi fépp bi ngay gis des agronomes yoo xam dañuy son bi may gars yi c'est que relation entre emploi ak insertion parce que insertion bi moo wala da ngay formation gars yi jeunes yi gars yi bëgg na fa mais en ce moment bu ñu dematee la question courage parce que réew mi parce que ñi nga xam ne amatuñu parce que loo gis ñu ngi parce que imagine yow nga nekk jeune am na contrat amoo kii mais boo génnee Europe bay yow da nga naan bàyyi mais boobu mais ñaata xakal la gars yi def Europe di jàng ñu pare jàng Bachir man duma ñibbisi parce que Sénégal gars yi foog ñu parce que Sénégal gars yi réew mi daal dafa metti foog ñu borom xam-xam la wala ngi en fait gars yi dëri gars yi li jàngonteel dafa parce que gars yi mënuñu gars yi nee na dëroo moom ngay toppandoo moom dër toppandoo ba mel ni waaw yow la topp moom nga toppandoo ba mel ni yow nag yaa gën a dëgër fit yow bëgg di wax xam nga waaw wulee ko yow nee na alors di encourager aussi di encourager xale yi réew mi les marchands ambulants xam nga yeewu nga dem ci benn place nga dem jënd benn t-shirt fii caleçon fii jël ñaari paire dàll taxaw ci tali bi di jaay loolu pour man am loo bëgg la am gëm-gëm la dañoo jar encourager nooy ndongoloo bi dafa doy waar marchand ambulant te ba mu koy inspiré wu demeewul nii jógee këram dëgg la di dem di leen romb ci mbedd mi muy dem ville fi la way bi ñëw te léegi dafa gën a pire léegi nag ñi nga xamante ne ñoo leen di romb aussi di borom daraja yi borom alal yi dañ leen bàyyi xel bu baax waaw dañ leen bàyyi xel bu baax parce que dafa metti tamit nga xëy am loo jënd di ko taxale pour am loo ci wut ñu lay toroxal bilaay ñu di la teg yenn mettit yi